بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بوكي خم ngeen ni fukki fan yu mujj yi ci wéru koor fukki fanu ngeneel la ndax ci la bisu laylatul qadr nek yalla neena laylatul qadr khayrun min alf shahr guddi laylatul qadr ku ko tombel di jaamu yalla ci guddi gogu mo gën mu jaamu yalla junni weer borom xam-xam yi ñu ne ku tombe guddi laylatul qadr da ngay am tiyaba ku jaamu yalla junni weer ko lolu ay yiw yu bare la bisu laylatul qadr rek mu ngi ci fukki fan yu mujj yi yonent sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee dafa ne taharrawhu fi al-ashr al-awakhir da ngeen ko wër taharrawha fi al-ashr al-awakhir da ngeen ko wër ci fukki fan yu mujj yi comme yonent sallallahu alayhi wasallam préciser wul waxul ban guddi la loolu mooy lu gën a wër borom xam-xam yi nag ñenn ñi jëlee ci ay mbir ci yenn asaar jëlee ci ay qara'in ñenn ñi ne ñu ko gën a yaakaare guddi 27 ñeneen ñi ne ñu ko gën a yaakaare guddi 29 ñeneen ñi ne guddi 21 ila axirihi yaakaar la ñu wax waaye firiwul yaqin ni guddi googu la comme lu gën mooy jullit bi taxawee fukki fan yu mujj yëpp ndax ci la nekk ndax xamul exactement ban guddi la naam loolu moom mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu réew nag da ngay dégg kuréel bu nekk am na guddi laylatul qadr am li ñu la guddi laylatul qadr tijaani 26 wala 27 guddi laylatul qadr muriti nangam guddi laylatul qadr laayani nangam loolu lu ñu créé la lu ñu sos la loolu dafa wuuteeg njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax laylatul qadr bañ koy sunnaal bañ koy sharial boobu tarixa amul dem nañ ba ay siècle ay 20 et quelques siècles tarixa dooga am naka la tarixa bu nekk ñëwee naan sama guddi bii la sama guddi bee la te yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom ci moom lañu sharial laylatul qadr moom lañ ko sunnaal moom dafa ne wër leen ko ci fukki fan yu mujj yi comme na ngeen moytu yooyu ay yu ñu créé rek teg ko dañu topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu faatoo dafa ne ñaar yi laa bàyyi yoo xam ni boo leen ci tënkoo di ngeen jub ñaar yi ñu ne ko bal la mu ne alquran ak sunna waaw waxul tarixa sàngam wala tarixa sàngam waaw comme tarixa dafa waliyaan ci diina cosaanam sans tarixa la après la tarixa ñëw tarixa lu bees dafa ñëw waliyaan ci diine waaye yonente bi ak saxaaba yi ak taabi'un ba si ñoom imam Malik dañoo dund alquran ak sunna te xamuñu woon tarixa te kenn tënkul woon ci tarixa والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا